dafa am benn anecdote boo xam ne su ma koy xalaat damay ree mais nag ay leçon lañ ci mën a tirer. dafa am benn waay ndeysaan bu gaañu yal na yàlla yërëm ko yërëm ñi gaañu ñëpp allahuma amin. juste wax ni dee luñ ko préparé tuuti nag kenn ñemewu ko. nañ ko préparé waajal dee saa su ne ci tuub dellu ci borom subhaanahu wa taala ci dellu ci alxuraan ak sunna daal di mooy vraiment mooy ci li ñu yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam. benn waaju ma xam joo xam ne moom dañuy waxtaan lu bari des fois mu ngoog ay mbirum àdduna yu mel noonu. benn jour dafa am kenn ku gaañu yàlla dogal man maa ko sang préparé ko sang ko alhamdulilah dem suuli ko ba ma ñibbisee fekk waa ji sama xarit bi nga xam des fois dañuy waxtaan di mu ngoog ci yu bari sax fekk muy waaj a liggéey mu ne ma che tey moom aw ma envie liggéey quoi fekk maa ngi jógee almeer yi dugg yooyu mu ne aw ma ne ko away ma ne ko mais grand tey de ndeysaan waa ji ma sang dama ko tëral di ko sang ko ba pare ndeysaan avant ñuy dem almeer ma xool ko ma ne ndeysaan boo goos la woon ak a rafetoon man dama ko teg xool ko rek ma xalaat la quoi sama xel dem ci yow ndax waa ji da ngeen duroo rek waa ji ne lu tax nga may xalaat bu ma xalaat de bu ma xalaat man rek newuma fi bu ma xalaat rek sol daal yi rek daw ne maa ngi liggéey dootuma ñëw sax man sax tey xaw ma ndax dinaa wàcc liggéey damay continuer di liggéey rek juste pour wax ni gis nga dee nañ ko waajal te tuub dellu ci yàlla avant muy trop tard.